góor gu mag gi ñu may ko jigéen ju ndaw ji ku ci nekk ki nekk sa siixandoor ci sharia Adama mënoo ko denc waaye bu nekkul sa siixandoor mën nga kaa denc su ko defee ñu weccee yàlla dogal ñaari gune yu góor yi ak yu jigéen yi Qaabil ak Haabil ak seen siixandoor yu jigéen yi mat nañoo dencante Qaabil nag siixandooram bi dafa ñaaw Haabil moom siixandooram bi dafa ñaaw Qaabil siixandooram bi rafet waaye comme dañuy weccee kon Qaabil mooy ku jël ku rafet ki bu Haabil jëlee ku rafet ki Qaabil kon day ñàkk siixandooram loolu metti ko nag ba Adama àttee loolu ne lii la yàlla wax Qaabil dal di mer moom la tubaab yi di wax Cain def nañ ko joué nañ ko ay film Cain mooy Qaabil mu daal di ne frère bi dinaa la rey mu ne lu tax nga di ma rey te man maay sa mag rakk ji mooy gën a néeg toujours mag ji mu ne dinaa la rey ndax yow yaa jël sama siixandoor bi jox ma sa siixandoor bu ñaaw bi bëgguma ko ñu ñëw ci Adama pour mu àtte leen yonent yàlla Adama ne leen na ngeen indi ku nekk na def benn sacrifice indi ko mu di jaamu yàlla sharia Adama ba ci Zakariya sax boo defee sacrifice jaamu yàlla bu ko yàlla nangoo safara day ñëw lakk ko boo indi woon sa mburu nar koo saraxe da nga koy teg ci ëtt bi bu safara ñëwee lakk ci rek nga xam ne yàlla nangu na sarax ba mu ne dem leen ngeen ku ne na indi qurbaanam sacrifice am yàlla dogal na Haabil sàmm rek la woon Qaabil nag boulanger la woon daan lakk mburu Qaabil dem indi ay mburu yu rafet teg ci ëtt bi Haabil daldi rey ci xaram yi benn wàjje ko teg ci ëtt bi ñu toog di xool safara si ñëw lakk yàpp yi bàyyi mburu ma ñu ne kii kat la yàlla nangul kon mooy jël ku rafet ci ngeen di xëccoo mu mer ne baax na danaa ko rey kon kooku kay moom rey rek jaru ko woon nag léegi Haabil dem na sàmmi rakk ji Qaabil di ko wër rek di ko wër ci àll bi bu sàmmee ba njolloor naaju tàng day seet garab mu làqatu ca jëlu xeer geganu ca nag di noppalu rakk ji di ko wër rek di ko wër ba fekk mu ngi tëdd ci garab gi geganaw xeer di nelaw mu jël weneen xeer rek ñëw rek dóor ci bopp bi rek bopp bi toj mu daldi dee ba mu dee nag mu taxaw ne tasax rëccu dal nay ñëw seytaane waxtu mu la def loo ab safaan booy pare di rëccu mu taxaw ne yecc mënatul dem ba yàgg mu ne torox naa xaw ma fan laa jëm rey naa sama mag moo man fu ma jëm nag nu ma koy def nag sax xanaa duma ko fi bàyyi rabi àll bi lekk ko su ma ko yenoo fan laa ko jëmee daldi ne ko cas boot ko jëkk ba yàgg mu sonn teg ba yàgg mu jógati boot ko ba mu sonn teg mu daldi jooy ne toskare ñeel na ma xaw ma nu may def kii rey naa sama mag te duma ko bàyyi rabi àll bi di ko lekk te sama bàyyi Aadama bu ko déggee xaw ma nu may def ak moom bu ko jabaram déggee sama siixandoor la xaw ma nu may def ak moom moo man fu ma jëm daldi yuuxu
daldi jooy benn baaxaañ daldi ne cëpp moromam mën a cëpp ñu xeex ñoom ñaar xeex ba benn ba rey benn ba mu ko reyee daldi wàqi matt xicc dugal ko ca di ko suul ak i tànkam yàlla ne ko noonu ngay def sa mbokk mi suul rek mu daldi gas daldi ko suul loolu nag yàlla indi ci àtte nag ne kon kookoo njëkk a tuur deret ci kaw suuf kookoo njëkk a rey bakkan boo xam ne reyul bakkan ci kaw suuf su ko defee safara daldi war ñeel ko loolu la alquran di nettali ne watlu jàngatal alayhim ci ñoom nit ñi na nga leen jàngatal naba ibnay aadama soloy ñaari doomi aadama yi ne li xewoon ci ñoom bil xaq ci dëgg bu mu nekk rek ab histoire waaye da nga koy nettali ci dëgg ak waar nekk ca is qarraba ba ñu jaamoo yàlla qurbaanan ak jaamu yàlla fa tuqabbal dee fi nangu min ahadihima ci kenn ci ñoom ñaar walam yutaqabbal dee su nangu min al axari ci kenn ki qaala mu ne ko la aqtulannaka danaa rey la qaala mu ne ko moom ki ñu bëgg a rey innama yataqabbalu xamal ne naka dana nangu laaw yàlla min al muttaqina ci ñi ragal yàlla ku ragalul yàlla moom bu la neexee nga tabax jàkk ji bu la neexee nga yóbbu nit ñi màkk waaye yàlla du la fay dara ndax dangaa ragalul yàlla de waaye layin ba satta ndeem talal nga ilay jëm ci man yaddaka sa loxo li taqtulani ngir nga rey ma soo talalee sa loxo ngir bëgg maa rey ma ana deen man bi basitin may aji talal yadiya samay yoxo ilayka jëm ci yow li aqtulaka ngir may rey la de inni man axaafu dinaa ragal laa yàlla rabbil alamin kay borom bindeef yi inni man uridu bëgg naa anta bowa nga dellu bi ismi sama bakkaar wa ismi ak sa bakkaar yëpp nga boole ko fa takkoona kon nga nekk mina saabi naari ci boromi safara yow gune nga xamoo dara soo ma reyee da ngay boole sama bakkaar ak sa bakkaar yëpp gàddu ko dem safara wa dalika loolu jazaau zalimin mooy payak ñi nga xam ne ñooy way tooñ de fa tawaat dal di ko rafetalal la wañal ko nafsoo bakkanam xat laa xii rey mbokkam ma fa xataloo mu rey ko fa asba mu mujj min alxaasirin ci way perte ya de fa baasa laaw yónni yàlla xuraaban ab baaxaañ yabxasu ma ngay gas di gëstu filaade ci suuf li yoréewoo ngir mu won ko kayfa yuwaar yi naka lay suturaale sa wataaxi meddam mbokkam mi dee xaala mu ne yaa waylata toskare ñeel na ma ajastu man de lotta naa ana ko na may nekk mislazal xuraabi comme bile baaxaañ fa waar ya may suturaal sa wataaxi niwab sama mbokk mi le faas ba mu mujj nag mi ne naa dim ne ca wéy rëccee fekk wéy na mi ne li dalika boobaak léegi maanaa ngir loola booba ba tey katab naa la ñu bind dal di dogal dal di faratala la bani israila ne annoo luy mbir man qatala ku reyete nafsan bakkan bi xeyri nafsin te reyul bakkan aw fasadin wala muy yàq filardi ci suuf fa kaannama qatala daanaka moo rey naa sa nit ñi jamian boole seen ndax moo wone ak rey moo ñemeloo ki bëggoon rey wa man ahyaaha ku dundal bakkan fa kaannama ahyaa daanaka dundal naa sa nit ñi jamian boole seen wala qad jaatum dikkal na leen rusuluna su yonente yi bil bayyinaati ci lay weer su may nekkati lu bari minum ci ñoom baada dalika gannaaw loolu filaadi ci suuf si la musrifuuna ñoom way jéggi day lañ way yàq lañ de innama jazaau alladina yuxaaribuna allah wa rasulahu loolu lu ko tax a wàcc albuxaari yi ak muslim ñoom ñaar yëpp dañoo jëlee ci anas ibnu malik muy nettali ne amoon na génn giiru arab gu bokk ci ikal ak arina dañoo ñibbisi ñëw ci yonent bi ne ko ñun dey ay jullit lañ ñoo ngi ci lislaam waaye daal climat Medina bii daal att nañ ko mënuñ fee dëkk bon na ci ñun lool yonent bi daal di jël ay gëlam ci gëlami asaka yi yu góor ak jigéen jox leen yu bari ne nañ juróom-ñeent la ñu ne juróom-ñetti gëlëm la soow ma rek doy na leen mu jël benn waay ab sàmm ne kii mooy sàmm gëlëm yi dem leen ngeen dëkk ci Sahara ba koo xam ne climat bi dafa bon ci yow boo dëkk ci Sahara bi sawam gëlëm mi ngeen di ko naan ni ngeen di naanee soow mi mu ne loolu dana faj rhumatisme yi nekk ci yéen ba mënu leen a supporter seddaayu xeeri Medina
gaaña dem ci saxaraa ba ànd ak sàmm ba ak gëlëm ya ba ñu demee ba sori rek ñu ne ñun nekkuñ ci lislaam àttal nañ climat bi dañ ko doon nax am nañu alal léegi sàmm bi nag da koy waxi naar la da koy waxi nañ ko rey rek ñu rey sàmm ba daldi dàq seeni gëlëm dem yonent bi dégg loolu daldi yónnee ne nañ leen wër gaa ñi tasaaroo ci àll bi di leen wër ba gis leen ñu jàppaleen ñoom ñaar indi leen ba ñu ñëwee ñu salab leen lu tax ndax sàcc nañ rey nañ bakkan ñu salab leen jël ay pont tàngal ko yóbbu leen ca kaw garab gi daaj loxo bi fii daaj loxo ba fale daaj tànk ya fale daaj tànk ya fale ca garab loolu moo di salab ñu nekk fa ba ñuy dee walla alquran di wax naan innama jazaau lazina naka pay ak ñi nga xam ne yu xaariboona dañuy xeex laa yàlla wa rasul ak yonent bi waaye saw na ñuy dox filaade ci suuf fasaad nag yàq an yu qattalu mooy reef leen aw yu sallabu wala ñu salab leen aw tuqatta wala dee fi dagget ay diem seeni loxo loolu mooy képp kuy def addu kalpe de waar jëlum ak seen tànk yi min xilaafin ci jàllale sama taalibe pël bi kat nee na bu ma waxati addu kalpe ndax séeréer bi daf ne tukulóor bi nee na pël bi sàcc ci pël la jógee waa ji ne ko déeréet foo ko jëlee mu ne addu kalpe waxuñ cooxam kalpe de addu kalpe la kon yéen la kon loolu mooy képp kuy ngandayaar dab nit ci àll ëpp ko doole jël alalam wala ëlden ko wala li nga xam ne moo xew tey gis ni rek génne paak ak jaasi ne ko indi li nga am ñooñu sharia ne buñ ko jàppee nañ ko daaj ca kaw garab ga muy dund bàyyi ko ba mu dee buñ ko defoon kenn du ko defati waaye bu fekkee ne ku jàpp sàcc boo ko yóbboo yaa koy indil dund wala balaa ëllëg nga taseeg moom muy dem day doy waar ku leen kii rek nga xam da nga leen a kii waaye kii wuñ de yi ñuy àttee jubut an yu qattalu mooy ñu rey leen aw yu salabu wala ñu salab leen aw tuqatta wala daggeef ñu daggeet ay dium seeni loxo waar jëlum seeni tànk min xilaafin cib jàllawle aw yun faw wala dàqeef leen génne leen min aada ci suuf si dalika loolu lawum ñeel leen xusin toroxtaane fi dunia wala wum ñeel leen fi laaxirati ci àllaaxira adabun bëggal moo xam ne azimun aji màgg la de illa liyina lu mooy ñi nga xam ne taaboo tuub nañ min qabli an taqdiroo njëkk ngeen am kattan di jàppaalim ci ñoom ku ci tuub nag moom addu kalpe bi bu tuubee wala dogekatu yoon bi ngandayaarkat bi bu tuubee nag moom balaañ koo jàpp kon faala moo xam leen ne na ngeen ko bàyyi bu leen ko def dara ndax ana laa yàlla xafurun aji bale la mu rahimun aji yëram la mu de yaa ayyuha alladina amanu yéen gaa ñi gëm alquran loolu dafay indi lan mooy cosaanu texe ca àlaxira mu ne ittaqulaa ragal leen yàlla wabtaxu ngeen sàkku alwasilatu leen di jottali ilay jëm ci yàlla wa jaahidoo jihaar leen fi sabili yoonu yàlla laallakum booy yéen tuuli woon a ngeen texe de wax naa ne alwasila nekkul nit alwasila jëf la nit munta nekk wasila nit li mu man mooy dimbale la nga am wasila dimbale la ba xamal la dimbale la ba jàngal la dimbale la ba digal la dimbale la ba tere la ndax nga def wasila alwasila to yonent bee ko firil boppam wala yazaalu abdi yatawassalu ilayya bi nawafilil xayri xatta uhibbu loolu xadisul qudsi la fa in ahbabtuhu kuntu sam'ahu ila axiril xadis kon wasila jëf la waaye du jëmm kay li mu man mooy dimbale la bee nga am wasila loolu la ko yonent bi firi alayhi salaatu wasalaam gis nga alwasila Hajaaz yi day wax ne mooy imtisaalu awamirillah wajtinaabi nawaahi loolu mooy sa wasila jëm ci baax
wasila mooy taqarrub ilallahi bi taati wal amali fi ma yurdihi mooy jéem a jege yàlla ci topp ko ak jëf lu mu gërëm hadihi hiya al wasila loolu la waaye bu fekkee da nga koo teg jëmm alquran a ngi lay wax naan jëmm ji nga yaakaar ne mooy wasila di la jottali ci yàlla yaag moom kana ci gën a jege yàlla sax ulaayika ladina yad'uuna yabtaguuna ila rabbihim alwasila ayuma aqrabu kon loolu moo di wasila noonu la ko sunna di firee kum neex nag yu nga firee ko nu la neex waaye alquran moom nii la firee boppam nii la ko yonent bi firee alayhi salaatu wasalaam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na niñ ko jëlee ci Omar ibnul Xataab radiyallahu anhu nee na wasila moo di alqurba ilallah bi taati wal amali saalix waaye nag amaa nag li nga xam ne mooy tawassul bokk la wasila bi tawassul mooy nit koo xam ne yàllaa ko yónni nga ne ko baax gi nga baax ba yàlla yónni la noo ngi jottaliku ci sa baax googu ñaan yàlla mu may ñu nangam loolu mooy tawassul bokkul mu ngi mel ni rek nit ki ñaan ci darajey kenn ak yu demee ni ki noonu loolu la ñuy tuddee tawassul boobu bokk la wasila jëm ci yàlla tawassul boobu da ngay reconnaître mayu yàlla ak xam-xamam nga wut ci kooku ñaan ak kooku ci yàlla pour yàlla may la dara ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam Omar ibnul Xataab tàggu na ko ne maa ngi dem màkk mu ne Omar boo demee nga ñaanal ñu fa loolu lu mel noonu tawassul la loolu sharia aayewu ko naka noonu daanañ def ne bu bekkooree gannaaw yonent bi mu fi jógee su bekkoor amee tawut ñu ñëw ci ne bu fi yonent bi nekkoon dañuy dem ci moom def tawassul ci moom mu ñaan yàlla mu taw am na benn bés yonent bi taxaw ci minbar bi di xutba benn waay ne bëri taxaw ne yow mi yàlla yónni yonent bi ne tekk bàyyi lim doon wax mu ne jur gi dee na ñax amatul lu ñu naan amut réew mi bekkoor na gëj naa taw ñaanal yàlla mu indi taw yonent bi alayhi salaatu wasalaam daldi ne yàlla yow borom tur yu sell yi ak melokaan yu rafet yi yàlla sa jur gaa ngi dee sa bàyyi mi xamul dara ñu ngi dee ñax amatul nit ñi amatuñ lu ñu naan yàlla maa ngi lay ñaan nga dotti am ndox kaala gi tege woon ci aw loosam mu dal di ko walbati mu ànd ak asamaan su walbatiku dal di dënnu balaa muy wàcc minbar bi dafay taw di taw di taw di taw ba ku ci nekk da nga tooy balaa nga dem sa kër muy taw ba bés bi dellu siwaat yonent bi ñëwaat ci minbar bi yéeg di xutba waa ji jógaat ne ko yow mi yàlla yónni mu ne ko loogi yow mu ne xéewal gaa ngi jur ay musiba jur gi ne woon ci àll bi suux nañu néeg yi daanu nañu xayma yi daanu nañu nit ñi mënatuñu génn wuti lu ñu lekk ñaanal yàlla ndox mi na yem fii yonent bi ne allahuma xawaalayna wala alayna yàlla yóbbul ndox mi ci li ñu wër bu ko sotteeti ci suñ kaw ci saasi rek mu ne xeret daal di ne teg dara wàccatut loolu def nañ te wasul ci yonent bi ci loolu mu def ko bi fi yonent bi jógee nag bu ñu bekkooree day ñëw ci Abbas ne ko yow kat yaa di baayam yaay baay taxam bokk ak baayam ndey ak baay yonent bi baayam ñeent ñu góor la bokk ak ndey ak baay yàlla nattu na ko ñaar ñi tuubuñu ñaar ñi tuub nañu ñi ci tuub mooy Abbas ak Hamzatu ña ca tuubul mooy Abu Lahab mooy Abdul Uzza moo ca tuubul ak Abu Talib ma ko yar waaye ñaar ñale ñoom tuub nañu ñu ñëw nag ne ko Abbas yow yaay bàyyi yonent bi alayhi salaatu wasalaam gisatuñu ko te ñun kat waxtu nu bekkooree dañ daan jottaliku ci moom rek wax ko mu daal di ñaan mu taw kon nag ñu nit na tawassalu ilayka bi ammi nabiyina fasqina ya allah daal di ne yàlla inna kunna ida ajnamna tawassalna ilayka bi nabiyina fa tasqina
wa inna natawassalu ilayka bi ammi nabiyina fasqina loolu bokkut ak tawassul bi ñu aaye ndax def na yàlla bu bekkooraal dañuy ñëw jottaliku ci kii nga yónni ñaan la ndox nga tawal ñu nekku fi kon noo ngi jottaliku ci baay taxam bi di la ñaan nga tawal ñu waaye liñ jottaliku waxuñ ne Abbas na taw wala yonent bi na taw dañ ne ñaanal ñu yàlla nga tawal ñu loolu itam xeet la ci tawassul boobu sharia bañu ko alwasila wala tawassul bi ñu bañ nag mooy tawassulu bil aqsaami ala allahi bilsalihina wal awliyaa al muqarrabin alxajazi ne na hada lam yarid bihi nassun saxiix qaala abu xanifata wa asxaabuhu innahu la yajuuzu tawassul nag bii bon mooy bi nuy def ñun mooy tawassul ci nit ku yiw ku baax boroom xam-xam wala waliyu yàlla wala kuñ yaakaar ne jege na yàlla ñu def tawassul dal di ñaan ci barkeb kooku yàlla jox ñu nangam boobu alxajaas yi ne ne benn yax ci alquran ak xadis bu rotu ci bu wér ne loolu dagan na abu xanifata ak ñëpp ñu ànd ak moom ñoom wax nañ ne loolu sax laa yajuuzu daganul far loolu lay wax naan yaa ayyuha alladina amanu yéen gaa ñi gëm alquran ittaqullaa ragaleen yàlla wabtaxu sàkku leen alwasilata ak jottali ko yi jëm ci yàlla wa jaahidoo jiyaar leen fi sabili ci yoonam laallakum boo yeen tufli ona ngeen texe de inna ladina naka ñi nga xam ne kafaru weddi nañ law anna lahum doonte ñeeloon na leen ci moomeel maa fil ardi li ci suuf si jamian mboole seen wa misloo ak kemam maa wa ànd ak moom li yaftadoo ñu jotoo bi ci min adabi yawm alqiyamati mbugalam bés pénc maa tuqabbalu deful nangu minum ci ñoom wala um ñeel na leen adabun mbugal moo xam ne alimun aji métti la de yuri doon a bëgg na aan yaxrujoo ñu génn min naari ci safara wa maa um deen ñoom bi xaari ji nañu di way génn min naar ci safara wala um ñeel na leen adabun mbugal muqimun mu daaji sax de wasaariqatu wasaariqu kuy sàcc ku góor waaw wi amul ci warsha waaye Xafsa ñooy jàng wasaariqatu ak kuy sàcc ku jigéen kuy sàcc ku góor ak ku jigéen yépp moo tax fuqaaw yi ne sàcc góor la baaxoo jigéen da cay wàlli njaaloo jigéen la baaxoo góor da cay wàlli moo tax moom demee ci njaaloo jigéen la njëkkee daf ne zaniyatu doraaxu zani ndax njaaloo moom jigéen rek la fu mu bañee rek du am sàcc nag góor lañ ko xamee moo ko daan def jigéen bu ca duggee léegi daf ca wàlli moo tax fii ci sàcc góor lañ jiital mujjee jigéen ca njaalo nag jigéen lañ jiital mujjee góor de mu ne fàq taxaw dagg leen ay diwma seen loxo ñu ne yàlla loolu coxor la kat fappit ab loxo rek dagg ko yàlla ne soxor taxu de jazaan mbir mu nekk dig pay mi maa kasaba ci li ñu fàggu nakaalan mu nekk mbugalit mi ne laay bàyyee ko ci yàlla ba keneen du ko defati wallaahu yàlla xasinaa ji not la ci kattanam xakimun yàlla ku xarala de li mu wax buñ ko defoon kenn du sàcc de boo demee fi ñu koy attee jaaykat yi buñ jaayee ba ngoon dañuy jël ab morso piis rek muur seen marché di teg ca bant dem tëdd nelaw ñëpp fi lañ koy bàyyi ndax ku ko jël sa loxo dem boo ko defee ñu bàyyi sàcc de fa man taaba ku tuub na min baadi dulmihi nga sàcc boo xam ne tuub na balaañ koo jàpp bàyyi na ko wa aslaamu yewenal sàccatut fay na laa nag yàlla yetoobu dina nangu tuub ali ci moom inna laa yàlla xafoor naa ji bale la rey mun naa ji yaram la de alam taalam ndax xamuloo ne anna laa nag yàlla loo ñeel na ko mulku samawaati moomel ak asamaan wala ardeeg suuf yu addib yàlla mooy bugal man yashaaw ku ko neex wa yaxfir mooy baal man yashaaw ku ko neex wallaahu yàlla xaduna jaam kattan laa ja ala kulli shay'in ci lépp lëf de yaa ayyuha rasulu e yow yenente bi lu ko tax a wàcc solo nañ jële ci Abu Dawud mu wax ne genn góorug yahud ak jigéenu yahud dañoo njaaloo ñu ñëw ci fóode yahud ji mu ne bu ñu sange woon nañ leen rey jam leen ba ñu dee ñu ne waaye nañ fi bakki nañu dem ci Muhammad moom yàlla daf koy yónni pour woyofal ay mbir nañ dem ndax moom mu àttee lu gën a woyof rey ñu ñëw ne yonent bi Abul Qasim
loo xam ci góor ak jigéen ñu jàpp fekk ñu ngi njaaloo nag yonent bi ne bëreet ne topp leen ma ñu topp ko mu dem ba ci seen jàkk ja taxaw ca bunt jàkk ja daldi ne maa ngi leen di laajee yàlla lan ngeen gis ci seen tawraat bi ci mag mu njaaloo ci tawraatu Muusa lu ngeen ci fekk benn waay ne lañ ci fekk de mooy dañuy jël lii looluy ñuul ci cin rek dal koy puudaree seen kanam ñépp a xam ne ñii dañoo def safaan rek ñu waral leen mbaam ñuy wër dëkk bi loolu de lañ gis ci tawraat yonent bi ne loolu ngeen gis ñu ne waaw am na benn xale lu góor ma nga sëgg rek noppi ca jàkk ja ndeke kooku fóode yëwoon la mu ngi tudd Abdullah ibnu Suriya yonent bi ne ko yow gune gi waxal téere boobu nga yore tiim ko lu ca nekk mu noppi rek mu ne ko maa ngi la laajee yàlla lan nga fekk ci tawraat mu ne tawraat de li ma ci fekk mooy bu fekkee ay mukallaf lañ leen jam ay xeer ba ñu dee yonent bi ne kon àtte naa ci ñoom li ne ci tawraat nañ leen jam ba ñu dee ñu ne kii ma ngi tudd Xamidi kii ma ngi tudd Maïsa ñu yóbbu leen ci benn kàmb ci biti dëkk ba di leen sànni di leen jami xeer di leen jam ak yet di leen sànni bee ñu sonn lool jigéen ji bi ko xeer yi sonalee ak yi ñu koy sànni mu daw dal di laxasu góor gi dal di ci làqu góor gi mel ni da ko làq waaye ñu boole leen ñoom ñaar di leen jam ba ñu dee nii la ko Qurtubi nettalee yàlla ne yaa ayyuha rasulu e yow yonent bi laa yaxzunka bu jàq loola lazina ñi nga xam ne yusaari'uuna ñu ngi gaaw ilal bil kufri ci kéefër mina lazina ci ñi nga xam ne xaala wax nañ ne amanna gëm nañ bi afwaahim seen i gémmiñ walam tu'min gëmut quluubuhum seen xol yi wa mina lazina ak ñi nga xam ne haadu yahuud nañ ñoom samaa'uuna ñoom way dégg lañ lil kazibi ci nar samaa'uuna way déglu lañ li qawmin ci nit aaxarina ñeneen lam yaatuuka dikkaluñ la yuharrifuuna ñuy soppi alkalima baati tawraat ya min baadi mawaadiihi ca gannaaw béréb bi mu nekkoon yaquluuna ñu nga naan in uutitum ndem joxeef na leen haza atte bu yomb bii mooy ñàkk rey fa xuzoowu jël leen ko way lam tuutuhu bu ñu leen joxut atte bu yomb boobu faazuroo wattandiku leen wa man yurid ku bëgg na laaw yàlla fitnatahu fitnaal ko falan tamlika moom ci la ñeel ko mi ne laay ci la shay'an dara de ulaayika ñooñu la si ne ñooñu ñi nga xam ne lam yurid laaw bëggut yàlla an yutahhira muy laabal quluubahum seen xol ya lawum ñeel na leen fi dunya ci àddina xizyun toroxtaane wala ñeel na leen fil axirati adabun mbugal moo xam ne adimun aji màgg la de samaa'uuna way dégg lañ lil kadibi ci nar ak kaaloona lekkaakoon lañ li suxti ci nger fay jaawuka ndem dikkal nañ la faakum àttel baynum seen diggante aw arit wala nga dëddu an walis leen wa in tu'rid ndem dëddu ngaanum ci ñoom falan yadurruka duñ la lor shay'an dara de wa in xakamta ndem àtte nga faakum àttel baynum seen diggante bil qisti ci maando inna laa naka yàlla yuhibbu dina fay al muqsitina way maando ya de wa kayfa yuhakkimuunaka naka lañ lay mën a àtteeloo te ñoom wa indum nekk na fi ñoom tawraat fiyaa nekk na ci tawraat xukmullaay atte bi yàlla bi nga wax ma ngi ci tawraat su ma yetawalaw na ñu dëddu min baadi dalika gannaaw loolu wa ma ulaayika déet ñooñu bil muminin ñu leen di mën a tuddee ñoo xam ne ñu gëm yàlla la ñu de innaa ñun yàlla anzal naa wàcce nañ tawraat fiyaa nekk na ci hudan njub wa nuuru nag leer yaa ko mu dayaa tee biyaa ci moom nabi yoonu yonente yi la jëne ñi nga xam ne aslamoo ñoo jébbal seen bopp yàlla li la di ñeel ñi nga xam ne haadoo yewootu nañ wa rabbaani yoonu ak ñi nga xam ne ñoo féet ak yàlla wala axbaar ak fóode ya mooy borom xam-xamu yahud xibru lañ ko tuddee borom xam-xamu nasaraan ruhbaan lañ koy tuddee bi ma tuhfizu ci la sàkkoof na ci ñoom ñu wattu ko de min kitaabillahi ci tërëb yàlla wa kaanu nekk nañ shuhadaa di way seede ali ci moom falaa taxshaw
bu leen ragal naas nit ñi wax shaw ni ragal leen ma wala tashtaro bu leen jëndee bi ayati ci samay kawteef mooy alquran sama nen njëg xalilan guddaay ji tuuti de wa man lam yaxkum ko attewut bi ma anzalallahu ci la wàcce na ko yàlla fa ulaayika ñooñu mu ñoom alkaafiroona ñoo di way weddi de wa katabna bind nañ alayhim waral leen fiha ca tawraat ne ana nafsa naka bakkan danañ ko rey bi nafsi bu reyee bakkan wala ayna bët danañ ko fuq bil ayni bu faqee bët wala an fa bakkan danañ ko xëtt bilaan fi bu xëttee bakkan wala usna nopp danañ ko njoof bil usni bu njoofee nopp de wala sinna bëñ danañ ko buddi bi sinni bu bëddee buñ wal juruux ay jam-jam yëpp xisaasun fayoo nga ca fa man tasaddaqa ku saraxe na bi ci boobu fa waloolu kafaaratun kafaara la loo ñeel ko wa man lam yàkkum ko attiwut bi anzalallaahu ci la wàcce na ko yàlla fa ulaayika ñooñu humu ñoom azzaalimoona ñoo di way tooñ wa qafaynaa tofal nañu ala asaarim seen gannaaw bi isa ibnu maryam musaddiqan mu yaa ji dëggal lima bayna yadayhi la nekk fa kanamam min at-tawraat maa ngi déggalee kuy firi ci benn rajo ne lima bayna yadayhi mu ne mooy yonent bi déedéet lima bayna yadayhi mooy la ca kanamam mooy téere ba jiitu njëkkoon a wàcc bii min at-tawraat waa tey naaw xam naa rajo ba sax waaye duma ko wax waa tey naaw jox nañ linjiil fii nekk na ci hudan njub wa noorun leer musaddiqan mu yaa ji dëggal lima bayna yadayhi ca kanamam min at-tawraat wa hudan njub la wa maw'izatan waar la lil muttaqina ñeel ñu ragal yàlla wal yaakum na attee alul injil waaye injil bi ma anzalallahu ci la wàcce na ko yàlla fii ci loolu wa man lam yaxkum ko atteewut bi ma anzalallahu ci la wàcce na ko yàlla ko attee leneen fa ulaayika ñooñu humu ñoom alfasiquuna ñoo di way gën a topp de wa anzalna wàcce nañu léegi jëm ci yow alkitaaba téere bil xaq ci dëgg ibnu jarir at-tabari tafsiru tabari jarir day wax naan jëlee ci abdullah ibnu abbas ñu ne kaab ibnu asad ak abdullah ibnu suriya ak shaas ibnu qays ñii ay fóore yu mag lañ ci fóore yahud yi dañoo daje ne ñëw leen ñu dem ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ndax nu fitnaal ko ci diineem ba yàqal ko ñoom ay jàngkat lañ yu rëy ñu daw ñëw ba ñëwee nuyu ko mu fay leen tatagal leen ñu toog ñu ne ah Muhammad yow day xam nga nu man maay Kaab ibnul Asad fa de yahud ju mag ñëpp xam nañ ma kii Abdullah ibnu Suriya la mooy fóode yi yahud yi nekkoon Fadak kii Shaas ibnu Qays la bokk na ci fóode yi najraan yi ñun ñooy kilifa yahud yi tey xam nga ne ñun lu ñu wax rek yahud yi moom la ñuy topp mu ne waaw mu ne xam nga ne ñun ñoo ci gën a tedd ci ñoom ñooy seeni sang ñun ñoo yore mbaxana yu tuuti yi ak sikkim yu gudd yi mu ne waaw mu ne buñ la toppee yahud yëpp topp la waaye buñ bañee yahud yëpp danañu bañ mu ne loolu kay dëgg la mu ne léegi nag dafa am xuloo bu dox suñ digganteeg yow danoo bëgg xuloo bi dox suñ digganteeg suñuy morom dañoo bëgg nag bu ñëwee ci yow nettali la ko ah ñooñu dañ leen a kalaan fii la ñuy ñëw ci yow suñu ñëwee nag nu atteel ne ñun ñoo am dëgg moom ak nu mu mën a demee rek waxal noo am dëgg su ko defee ah ñun ñu gëm la yonent bi ne ah loolu de duma ko def man kay li ma yàlla wax rek laay àttee mooy li yàlla wàccee du ma topp bànneexu kenn fekkee da ngeen ma bëgg a finaal itam du ma ko nangu yonent yi bañ loolu yàlla digal ko ne ko na sax bu mu waru ci seen wax yooyu ndax lu mu yàgg-yàgg ñooñu duñ ko gëm dee loolu lay wax ne inna ñun anzalna wàcce nañ ilayka jëm ci yow alkitaaba téere bil xaq ci dëgg musaddiqan mu yaa ji dëggal li ma bayna yadayhi la fa kanamam maanaam dafa dëggal téere ya ko jiitu woon loolooy bayna yadayhi minal kitaabi ci téere wa muhayminan mu nekk day njiit mu nekk ilimaan mu nekk di aji contrôler aji sappu alayhim ci ñoom mooy def muhaymin ci téere yépp nag alquran yuhayminu alayhim
faakumaatel baynum seen diggante bi ma ansalallahu ci la wàcce na ko yàlla wala tatabie bul toppawam seen bànneex yi amma jaak ci la dikkal na min làq ci dëgg li kulin ñeel képp jaal naa def nañ min kum seen shariatan ma am na sharia wa min ajanakam ngéer walaw sha allahu bu sooboon yàlla la jaalakum mu def leen ummatan ngeen di xeet waahidatan wenn walakin waaye li yabluwakum da leen nattu fi ma atakum lu leen jox fastabiqu njëkkalante leen alxayraat yi jëm ci yiw yi marjeekum seen delluwaay illaay jëm na ci yàlla jëmen mboole seen fa yunabbiukum yàlla moo leen di solo bi maa kuntum ci la ngeen nekkoon tax téléphone di wute waa nax kuma atteel baynum seen diggante bi ma anzalallahu ci la wàcce na ko yàlla wala tattabi bul topp hawaahum seen bànneex yi waxtarhum wattandiku leen waan yeftinoo ko ñu finnaal la an baadi ma anzalallahu ci lenn ci li yàlla wàccee na ko ci yow ilayka jëm ci yow fayin tawalaw bu ñu dëddoo faalam xamal ni annama yuridullahu naka bëgg na yàlla an yusiba mu jota leen bi adi dunubihim lenn seen bàkkaar yi way naka ci leen lu bari mina naasi ci nit ñi la faasiquun way gën ak toppaleen de ayibxuuna ndax dañuy sàkku xukmal jaahiliyati atte way réer ya wa man ahsanu kan moo gën a rafet min laay ci la xukman atte li qawmin ñeel nit ñoo xam ne yuqinuun danañu wóolu dajeeg seen borom de yaa ayyuha alladina amanu lan moo ko tax a wàcc Ubaadata ibnu Saamit ma ngi bokk ci banu Xasraj dafa ñëw ne yonent bi man de xam naa ne ku bari ay moomeef laa ak i mbaa yàlla ci yahud yi li ma ci am daal macha allah bari na waaye ndem yahud nii la ñu bonee nii la ñu dëngee nii lañ bañee diine kilifteef ak jaami yahud yi ma amoon yépp bàyyi naa ko ngir yàlla dañ naa ci ñoom jàpp ci yàlla ak yonentam dañ naa ci wilayatul yahud wa atawalla allahu wa rasula ba mu waxee la Abdullah ibnu Ubay ibnu Salool ne man de bëri naa mayit ay moomef ci yahud waaye duma leen ba ndax man mag laa dama ragal xew-xewi jamono dina soppeeku ma soxla ko ba mu waxee loolu yeneen bi ne Abdullah ibnu Ubay yaa Abal Habab mu ne waaw dooma solo soo bàyyi woon méngoo gi nga méngoo kilifteef ak yahud yu bon yi le ndax yàlla du la jox lu ko gën mu ne duma ko def ndax man dama wóolul àddina yàlla ne yaa ayyuha alladina amanu yéen gaa ñi gëm alquran laa tattaxidu bu leen jàppal yahuda wa nasara awliya ñu di ay méngoo yi ngi méngoo seen mbir baadum leen na ci ñoom awliya u baadin ñoom méngoo mbirum ñenn ña wa man yatawallahum ku leen méngoo ti minkum ci yéen fa innahu moom minhum ci ñoom la bokk inna laa naka yàlla laa yahdi du jubal alqawma nit ña addaalima nit ñi di way tooñde fa tara gis nga lazina ñi nga xam ne fi qulubihim nekk na ci seen xol yi maradun feebar mooy sikk ak ñàkk gëm yu saar yoo ne ñooy gaawtu ku mel ni ibnu ubay fiim ci ñoom bëgg a jël luñ bàyyi mu ne man indi leen ma jël de yàquluna ñu nga naan ndax saa ragal nañ an tusibana jot ñu daayiratun xew-xewi jamono fa sallahu mën na yàlla an yaatee mu indi bil fati ci ubbee aw amrin wala mbir mi neen di fa moom fa yus boo ñu mujj alama asro ci lépp lu ñu doon yeloo ko nëbb fi anfusum seen bopp naa di mene di way réccu de wa yaqulu dina wax la si ne ñi nga xam ne amonoo gëm nañ waaw laay ndax ñii la si ne mooy ñi nga xam ne ak sa moo géñ nañ bi laay ci yàlla jadda imaanim seen dëgg-dëgg ngéñ ne innahum ñoom la maakum ànd na ñoog yéen habitat sippeeku na amaalum seen jëf ya faas boo ñu mujj xaasirina di way perte de ñi nga xam ne ñoo murtad nag jamono yi yonent bi alayhi salaatu wasalaam am nañu murtatoon fukki giir la ak benn ñetti giir yi ñu ngi murtat jamono yonent bi juróom-ñaari gàdd yi ca des ñu nga murtat jamonoy Babacar Jabiratu ibnul Ayham ma nga murtat jamonoy Umar ibnul Xattaab giir yooyu mooy Banu Mulax ki leen jiite woon mooy Aswadul Insi moom moo demoon Yaman ne moom it yàllaa ko yónni bu xaabaloon bu mag waaye yàlla def Fayruuz xeex ak moom rey ko Fayruuzu Daylami ñeneen ñi mooy Banu Xunayfata mooy nitu Musaylimatul Kaddaab Musaylima ci ñooñu la bokk moom moo demoon moom itam
ca Tihaamata ne yàllaa ko yónni mu daldi taalif ay alquran bind yonent bi lettre ne ko yàlla yónni na ma réew mi noo ko séddoo yaa moom lii maa moom lii lim ko bindoon yonent bi tont dafa ne min Musaylima ibnul Xunayfi ila Muhammad ibni Abdallah inal arda baynana qismun laka wa qismun lii yonent bi daal di ko gis ne Aliyun kaay bind mu ne ko lu may bind mu ne waxal min Muhammad rasulillah ila Musaylimatil kaddaab moo ko tuddee kaddaab assalaamu ala man ittaba al huda amma baad fa inal arda lillah yarisuha man yashaau min ibadi wal aqibatu lil muttaqin wassalaamu aleykum wa rahmatullah signé Muhammad loolu la ko bind moo di lettre ba Abubakarin Sadiq bi yonent bi génne àddina mu daal di jël Wahshi mooy kereen Hamzatu ci xare Uhud léegi tuub na mu daal di ko boole ci xare bi pour nee na dem ci giir yi nga xam ne ñoom murtad mu xeex ak ñoom Wahshi moom moo xeex ak Musaylimatul Kaddaab barey ko ci jamonoy Abubakarin Sadiq Banu Asad Tulayhata ibnu Xuwaylid moo leen jiite woon moom ma nga murtad ci jamono yonent bi alayhi salaatu wasalaam Babacar xeex naag moom ci xilaafaam ci Sham gannaaw ga mu tuubaat gëm yàllam dal di baaxaat ñi murtad ci jamonoy Abubakar nag mooy juróom-ñaari giit yi ma lay wax